waaw fas gi ginnaaw ba nga xam ne yëppal nañ suñu kaamel Cheikh Sidi Makhtar si la ñuy jox fas ak kàggu ko rek si lañ génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu na képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gi boo ko takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp baax te fas gi bu dee mi sa ndig bu dee say dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mën di jox soo takkee fas gi bu see xëy yàlla di nga tàggoog moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas gi ñu ni le 27 décembre incha allahu rabbi xalif général kullu politicien Baye Sonko dina def déclaration de politique générale maanaam yéen yàkkamti woon xew wi ci gàttal jàppal nañ leen aw dat keneen ku jàpp weneenu dat udul le 27 bi jàppal dat wa nga jàpp saw data ku corriger yàqam opposant yi bari na dem dañuy dem soirée Baye Sonko yi wuyu xam nañ dañoo bëgg baal dañuy dem ay korodora daa bàyyi ba le 27 décembre réew mi jax di neex Baye Sonko du nit daa bàyyi ba weeru noos yi mu ne xaaral ma def déclaration opposant yi ba dañuy absenté dañuy dem soirée am ngeen jàmm attachez vos ceintures de ñu ni député yooyu nekk Assemblée nationale daña ngay waaj barke yow mal xiyam voté seen budget bi nga xam ni moo jëm 2025 ngir liggéey réew mi ci faire pele Baye Abdou Mbaye ni man lii ma gis doy na waar état bii ma gis non daa doxul ci daray économie barke yow mal xiyam terrain de vie moom Baye Abdou Mbaye neen du luy wàcc ci mim réew du wàññeeku mukk day yéeg rek ma ne ko sa xalaati bopp nga wax plus baare Baye Abdou Mbaye ci faire pele ku corriger yàqam am nga jàmm kii sañse na a paselu puudaru gàddu saak yor këyit am nga jàmm sunu yaay Aïssata Tall Sall mbaa kenn yabu la adada sunu yaay Aïssata Tall Sall de puudaru na laal lippoog rose à lèvres ok di nga war a def mooy dem ci usine chinois yi ñu xool nuñu yokki sa bët yi defal la grand lëy am nga jàmm Aïssata Tall Sall de gàddu naw këyitam talax-laxi dajji barke yow mal xiyam dem ba conseil constitutionnel nee naa yaay day corriger suñu yaay Aïssata Tall Sall nee na ko monsieur le conseil constitutionnel vraiment je voulais déposer une lettre parce que nag nii ma gisee bureau assemblée nationale bi wax dëgg yàlla man dalul sama xel neexuma nan ko sopp bàyyi conseil constitutionnel ni ko da ngay corriger Aïssata Tall Sall ni ko waaw mu ne ko yaa xam bureau assemblée nationale bi saa yoon da cee nekkul te tus laa ci mënul El Malick Ndiaye borom leelu jamaa ba mu déggee kàddu yooyu ma ngay ree ci faire pele ma ne ko looy ree mu ne ma réew mee neex bëgg a jolle xëri ma ne ko ku corriger yaa xam barke yow mal xuloo jël basar Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéy na yàbbi ci logements sociaux yi nee na chers compatriotes ministériens moment bi ñu toll kat jot na ngeen liggéey ci logements sociaux yi ndax kër mën a yomb ci mim réew ma ne ko ci ndax yàlla ñu noppal ci location am nga jàmm ok Baye président c'est bien ça waa F24 yooyu yàbbi nee na état bi wax dëgg yàlla soof ngeen député yi soof ngeen ndax moment bi ñu toll heure waroon naa fekk loi d'admission yi ngeen jële ko ci mim réew ba topp sàcc yeeg reykati nit ñi ma ne ko c'est raison wax nga dëgg barke yow mal xiyam ay waay ñu ni am na ñoo xamante ne daña ngay ñaxtu 44 millions yi ñuy def ca statut Mame Lat Dior Ngoné Latyr Diop ba foofee ca diwaanu Thiès 44 millions képp lañ ci def te ki tax ñu def 44 millions ci moom maanaam Mame Lat Dior Ngoné Latyr Diop servir na Sénégal monument de la renaissance ki bokk doom ji yor soxnaam taxaw kooku maami kana du sunu maam xamuñu ko te ay milliards lañ ca def ku corriger yaa xam dama ni déglul ma wax la reeni retoron xasum new douche yi ñaari sëngalu douche yi ma gis ci réew mi ñu ni 2 milliards lañ ko defaree na ngeen def ak coono loolu moom bëggoon naa ko corriger mais jaru ko xër yi waxal ak sa baay Bart lii dañ koy corriger jaru ko buñ ko corriger gàcce buñ ko corriger dañ nangu wane gi 2 milliards ba pare di capp douche yi 2 milliards ku ciy càpp kuulewu ko da koo xadd mu ni kuulewu ko da koo xadd ay da ngay yàq der rek dégg naa écran plat sax am na ci biir douche da ngay toog di dem xayta di seetaan télé déedéet amul clim amul ventilo lii mënee su koo ñàkk a corriger de ñaari sëngali néeg la ñu def ci ñaari milliards loolu moom xanaa ay nax sa xan nag la waxuñu dëgg Baye Bougane Gueye waxal Barthélémy Dias mu jox suñu weccat man du ma politicien lu ma ci xam désolé je suis désolé Baye Bougane je suis désolé ana Baye Bart sax moom ci biir la Barthélémy Dias dugg biir fan biir Auchan bi Baye Bart jëndaale ma tàngal polo wala bong bong ragal moom Auchan balcon non Sénégal du réew
day def li muy def ba pare man Baye Bar lu la xir ci tëju ci Auchan yow ak balcon yow day tooñ ba pare da bàyyi kon Baye Bar ragal nga yow. Vraiment moi je ne le reconnais pas Baye Barthélémy Dias il a transformé sa propre personne à une saa xaj bi doon na muus barke yow mal xam non kii gaynde la woon waay non Baye Sonko day suul ndaanaan barke yow mal xam Sonko day suul ndaanaan la science est levée. nu muy def day bàyyi. léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg nii mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara. dara duñ ko si mën. célibataire yu bari nga may dégg nii. waaw ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara. gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko. waaw wax dëgg de. di leen gis ñu def ñi entraîné. entraînement bi si loxo yi la yem. ma la awra ba zéro. waaw. maanaam dañoo mballu ba jeexal. non naa waxaatam ni mballu taxut a bon. xam nga booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma non non taxut a bon. ndeysaan mballu taxut a bon. mën a nekk natt xam nga suñu borom ku nekk lim lay. voilà ku nekk lay nattoo ñii dañoo def mballu ñii mu def la leneen ñii mu def la mais mballu taxut a bon. mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut. lu ñuy faj la luy wér la. mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag. waaw xam nga néew kàttan nan lay demee. maanaam awra bi day jóg nii de mais sidit bii si kaw du ko mën a taawoo. bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat ni ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek. waaw mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko. doo mën a sëy. yow noo koy fajee. waaw ñun dañ koy faj premièrement bi maanaam yi lañ koy faje xam nga ñun yokkuñu. waaw lii du yokk awra quoi day faj awra. day faj sidit. awra bu feebar. voilà awra bu feebar. da nga ko siy diw lii da nga ko siy diw di ko si diw di ko si diw boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. am na loo garab goo xam da nga koy naan. garab gi mooy tax mu dëgër mën a sëy lu yàgg. nu muy def. day bàyyi. léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg nii mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara. dara duñ ko si mën. célibataire yu bari nga may dégg nii. waaw ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara. gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko. waaw wax dëgg de. di leen gis ñu def ñi entraîné. entraînement bi si loxo yi la yem. ma la awra ba zéro. waaw. maanaam dañoo mballu ba jeexal. non naa waxaatam ni mballu taxut a bon. xam nga booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma non non taxut a bon. ndeysaan mballu taxut a bon. mën a nekk natt xam nga suñu borom ku nekk lim lay. voilà ku nekk lay nattoo ñii dañoo def mballu ñii mu def la leneen ñii mu def la mais mballu taxut a bon. mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut. lu ñuy faj la luy wér la. mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag. waaw xam nga néew kàttan nan lay demee. maanaam awra bi day jóg nii de mais sidit bii si kaw du ko mën a taawoo. bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat ni ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek. waaw mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko. doo mën a sëy. yow noo koy fajee. waaw ñun dañ koy faj premièrement bi maanaam yi lañ koy faje xam nga ñun yokkuñu. waaw lii du yokk awra quoi day faj awra. day faj sidit. awra bu feebar. voilà awra bu feebar. da nga ko siy diw lii da nga ko siy diw di ko si diw di ko si diw boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. am na loo garab goo xam da nga koy naan garab gi mooy tax mu dëgër mën a sëy lu yàgg.